ولي رادهم درا ولي كرم الجنبا أقاسني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا ثواب الله في كل خزوة مع الحب والرضوان والقرب والقربى يدوم الأعمال حقا وكلهم يبذر المعز إلى الأرباب عليهم من المولى إله ورحمة كما سسوهني بأسيافهم تنبا ليجعل بهم يا مالكي خير مالك وديب وسلم ومنل ودزل الأخبار دوت صلاة سلام لمن وابلي بهم يا مالكي تي والجزبان نبس الذي قلبي فتبدلا وجنبني الحجاب والكبر والكسبان أنني كرامات وكلي بلا انتهاء بما فاق سني ولتسفل لي الصعبان مددت يدي يا مالكي راجيا لكم قريبا منيبا أنس الوسف الرهبان مددت يدي يا dañuy filmé lu néew ñu ci ñoo filmé dégg nga ba tey ni ñu ko waxee keroog bi ñu taxawee ci bureau Ndar lii lañ bañoon mu soog tey ñu ngi ko fay fàttali ko ñaar rakka waaye caravane maa yomb ci ndigalu Serigne Mountakha ànd ak le président muy Serigne Cheikh Mbengue Baye Fall ka moom waaye tamit boo dem murid yëpp ànd ak Serigne Mame Dame Mbaye di jàmbaar ñibbi si waat fii ci xarnu yeneen ci beeg ahlu badar moom daa ko keroog la béy na waaw maaraabu bii bu leen ci gaaw leeram gi sar na ci asamaan ba sar na fi suufi xarnu bi laa koy naan ko man maro moo raw xasida jawoon fii la gis ak weer ak saxaat yi soppi ko ay jëm di xar aadaat di ko dugal naan ko noo lay seere yow mal xiyaamati li lay ko biire yi la Bamba way ca boobee téere yi lay bayit jommal na bépp fóore ay teg ko ca mel ni jëm yóbbu ko deqale fa maam moo am tax xabaale ko la déglu ma wax la ba ci wax mbër ma ci wax أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وجسماني وليقبل الكسبان أديم لو ما يسر إنسى عبادة وأرجو قبولا منه حتى رسول بسبا جعلت كتاب الله بدي وأتقي بتدليلي ما سرت إسارا لأبا علي لربي دين تبديلي وإني لا قولي أو ببي أبا لربي عملي ثم سكري بلا انتهاء على جالس الفاياتي لو جل سكري بعد حمدي وكانني ولإرادة أعداء أو جانبي نجوت بإذن الله من سطوة الهداية ولإرادة درا ولي كرم الجنبا أقاسني الحنان من كيد من خلا
وسالكنا للخل لي بر ما ينبى أغاثني العنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبى مدادي وأقلامي ولوهي وكلكلي وجسمي لمن لي وجالس والوهبان مدادي وأقلامي ولوهي وكلكلي وجسمي لمن لي وجالس والوهبان نويت له شكرا كثيرا كما جنابي واسفي يوم الجوى اللهبان لا جل سكري سداني بفلي وجاي الذي مديلو سادني حربا لا جل سكري سداني بفلي وجاي الذي مديلو سادني حربا هادي إلى داري سلام التي بها أناجي بسكر الذي طيب القلب نفعني الشيطان ولا بكيدي وأقي نجاة منه من أمتي دبا كفاني حفيظ خير مانع هنا سكوكا ووسواسا وأني إذا سبا نويت رجوعا ذا صلاة مسلما على المصطفى الماء الذي اختاره عباد صلاة وتسليم على المصطفى النبي مع الآل والأصحاب ممن نفى الخباء يصلي بتسليم عليه بآله وأصحابه ربنا في سلكفا كبار رحيم شكور أرتجي منه رفعه إليه مكاتبي واكبني ربا رحيم شكور أرتجي xeer wi nga teg mooy wi Serigne Touba teg ndax yaa fi Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha moo fi Serigne Touba kon loola yóbbaale na sëñ Baye Dame Mbaye nga xam ne maam war jaar la teg kon wii ñuy war a tegaat maam Thierno Birahim na ko teg ak rek sëñ Touba yi wacay tege sëñ bu soobee koy teg sëñ Fall bu sa bàyyee moo teg boo ko defee wii ma tegal ko Cheikh Ibra Fall maak sëñ muy ñeenti xeet yi fi indi kon nag nan ko tege noonu ak sa waay waay dégg ngeen Serigne Cheikh Khadim da ngeen di déglu nag bismillah maam Cheikh Ibra Fall jox ko xeer woowu ñeenti xeer la sëñ Cheikh Khadim dane sëriñ bi xeer bu njëkk bi sëñ Basiru tegal na ko sëriñ Touba moom mi ko fi nekkal kon jeex na ana beneen bi ok sëñ Cheikh Khadim dane benn xeer bi tegal nañ ko sëñ Touba bu njëkk bi ci topp rakki sëriñ Touba lañ koy tegal muy maam Thierno sëñ Ahmadou Mbacke mii di sëtam di ko tegal ak ñi mu bokkal maam Mor Anta Sali gépp ñëpp dugg ci maam Cheikh Anta ak sëñ Massamba ak ñëpp kon na ko teg bisimilah barkeb Cheikh Ibra Faty kam doon liggéeyal bàyyi leen mu teg ko rek ak sa beneen xeer wi ci topp bu fi sëriñ Fallou bu sa nekkoon dana ko tegal sëriñ bu soobee ak mboolem bu soobee gépp sëñ Cheikhouna yaa ko yëkkati teg ko ci daraje sa maam sëñ Touba léegi nag nañ ma jalaatal ciment nu wax nag kan mooy teg xeer wi ci des xar ka sëñ Touba mës nay xibaar ak jébbaloo bay wax ni yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe tegtal ko yoon waa ab murit di jaar baraw pexe marit ba am ngërëm bari murit ba dootu ree di tex texi mu daal di dem tay ba Ndakaar ci njàng lay xamee pexe sëñ Cheikh Khadim mooy tegal maam Cheikh Rahima Fall xeer wi moog sëñ Jili Fall moom sëñ Modou Ablaye
bisimilah Cheikh jàppal Cheikh Mbengue fasaaleel Serigne Cheikh ndigal ak sa waaw waaw nu may sëriñ bi kàddu yi jërë ngeen jëf baax na sëriñ Cheikh Khadim bariwul lu muy wax waaye nag tey Fall tey da ngaa war a wax nee na de bàyyil pusal ma micro bi déglu leen sëriñ Bassirou Mbacké kaddu yi muy rotol kon asalaamaaleykum. sëñ Bassirou mu ne asalaamaaleykum. ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi fi nekk yëpp. ne mi ngi nuyu mbokki taalibe yi fi ne yëpp. di kaddu cant rek la. nee na kaddoom yi kaddu yi cant rek la. mu ànd ko ak sëñ Ahmadou Mbacké mi ak sëñ Mouhamadan. mu ànd koog sëñ Ahmadou Mbacké mi ak sëriñ Mouhamadan. ak sëriñ Cheikh Khadim Fall mi. ak sëñ Baye Dame mi. ak mboolem taalibe yëpp. ak mboolem taalibe yëpp. ñu ngi am mbégte bu baax ci lii. nee ñi ngi am mbégte mu baax ci lii de. di sant yàlla bu baax. di sant yàlla bu baax. di sant sëñ Touba bu baax. di sant Serigne Touba bu baax. bi nga xam ne ñëw nañ bis bi. nee bi ñu xamee ñëw nañ ci bis bi. waaw bi nga xamee ne ñëw nañ ci bis bi. nee bi nga xamee ne ñëw nañ ci bis bi. dajeeg ñuy jox suuf si sëriñ bi tey. dajeeg tey ñuy jox sëriñ bi suuf si tey. kon loolu ak cant gu mat sëkk la. nee loolu day cant la ci moom gu mat sëkk moo ngi mu àndal. nee ñu ngi ci ànd ak sëriñ Cheikhouna Bousso ñoom ñii. ak sëriñ Fallou Mbacké. ak sëriñ Abdou Bousso. ak mboolem waa kër sëñ Touba ñëpp. fekk fi mbokki taalibe yëpp. fekk fi nag mbokki taalibe yëpp. ak ñi nga xam ne ñëpp ñëw nañ ci bis bi. ak ñi nga xam ne ñëpp ñëw nañ ci bis bi. te Pastef rek yëkkati leen. te Pastef képp rek yëkkati leen. ñu ngi leen di sant bu baax. sëriñ bi nee na ñu ngi leen di sant bu baax a baax. ñu ngi gën a am xel mu dal nag. nee ñi ngi jéem a gën a am nag xel mu dal. ci lii. nga xamee ne lii am na. lii nga xam ne lii am na. kon loolu mooy wane rek ne. nee lii loolooy wane ne. yoonu sëriñ Touba day dem kanam rek. waaye dara du ci dellu ginnaaw de. nee lii firndeel na ko. ndax yàgg nañ fee ñëw ay at. waaye ku ne xam na ne tey jii gis nañ ci ak dolliku bu baax a baax. waaye ku ne xam na ne tey jii gis nañ ci dolliku bu baax a baax. incha allah la ca kanam itam. te ne incha allah la ca kanam itam. danañ dem bay ubbi kër gi. danañ dem bay ubbi kër gi. min di ubbi jumaa ji. di ubbi jumaa ji. di ubbi daara ji. danañ dem ba am ñu fi mokkal alxuraan. dinañ dem ba am ñu fi mokkal alxuraan. dinañ dem ba gis fi mbooloo mu bari di fi liggéeyal sëñ Touba. ne yàlla na sunu borom àggale lépp. ne sant na ñëpp nag. ne ku ne xam na ni murit boo xool Pastef nga ñëwee. kon ne lam daan ubbee na ko waxaat rek. ne fàttalikuwaat nag Serigne Fallou Bousso te di ko ñaanal bu baax. jaarale ko ci njabootam gii teew tey. ne mel na ni lii xalaat bi ci moom la ko sëriñ bi jaarale de. kon yàlla na yëpp sotteeg jàmm. kon ne mi ngi ñaan sunu borom faj aajo yi ñi fi ñëw ñëpp. ndax ku ne am nga aajo. nee na yàlla na ko sunu borom fajal. ci barkeb sëñ Touba. jërëjëf. kon nu bokk déglu kàddoom yi mooy kàddu sëriñ Mountakha nu déglu sëriñ Cheikh Khadim Fall ay kàddoom. sëriñ bi ne ñi ngi tuubal yàlla sunu borom. ne mi ngi tuubal kilifa yii di sëriñ si muy yëkkati kàddu ci kanam ci seen kanam. waaye nee na lii cant gu rëy la de. ci ku ko yàlla taw féexale nga fekk ko. ne fii la sëñ bi doon jullee ñu ko koy tere. ñu dem ba ko fii defal juma. di ko fi defal kër. yàlla sunu borom dogal na.
Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké mi ëpp lu mu bind ci taarixi sëriñ bi ak njabootam di ko teg ne Mamor mi magi sëriñ bi ak njabootam teew na maam Cerno mi sëriñ bi yónni woon ci tubaab bi ak njabootam teew na njabootug Mbusoobe gi mel ni sëriñ bi gi mel ni sëriñ bi ñoom ñoo sos bis bi alhamdulillah ne nun taalibe yëpp nag ci tulu maam Cheikh Rahma Fall ne ñu am ci taxawaay nag moom mii ñu war cee am nag taxawaayu jëf ne mi ngi jaarale ci kàddoom nag Serigne Cheikh Mbeng mii Baye Fall Mayumba ne ginnaaw alali Cheikh Ibra ba noppi liggéey bi Serigne Fallou bu so bàyyi woon ko ci loxoom loolu day wane rek liggéeyu Serigne Touba ni ko Cheikh Ibra ni ko Serigne Touba nangoo ne mi ngi digal mbokki taalibe yëpp moom mi ne mi ngi nuy laa biré nun taalibe Serigne Touba yi nun ñi teew ak ñi teewul ku nekk na fexe def ñaqam te yàlla tax ak jëmmi Serigne Touba ne loolu yi moom mii di ko wax nee na bu kenn jaarale dara ci moom de day ñaan Serigne Touba ni mu defalee ñëpp ay xéewal bañ ciy jëf nee na moom mu defal ko ko ak nun Mbàkke Serigne Cheikh Khadim Fall nee na fas na yéene dina ci def 20 millions yoo xam ne Cheikh Ibrahima Fall la koy defal fii nee na bu ko waxul ne nañ ko ci jàppale de ba foog ni da ko yute xaalis ba nit ñi bëgg a foog loolu ne laajul kenn dara ne ni ko yàlla booleel ak li ko Cheikh Ibra terale ne loolu la bëgg jëfal ci sëñ Touba fii defal ko Cheikh Ibra muy addiyee sëriñ sëy Njaay suru maam Sey Njaay yàgg naa daane Sey Njaay baax na soxna Ndeye Fatou jërëjëf ñaar ñi ànd ak sëriñ bi muy sëñ Mbàkke ak sëñ Mohamed Dieng nee na ñoom fi ñu taxaw sëñ bi soññu ñu leen joxe nañ kenn ku ne 1 million loolu ci turu sëriñ bi lañ ko def lii nag am na lu mu nu war a jàngal sëriñ Touba ànd ak maam yi jëmm ji di wër ñetti dërëm mënu ko am waaye leeroon na ko ni lépp ci loxoom lay mujj murit taalibe addiya liggéey bi nan ko def sunu lépp bu nu bàyyi koo yéene jàmm te mu ne Sénégal wala mu ne Europe woo ko ne ko dugalal sa xaalis ci liggéey bi dama laa yéene jàmm tubaab bi kat bi ñu koy wàcce fii mu romb te xoolal li doy waar mooy fi ñu jox mooy fi sëñ bi jaar fii la wàcc raas baa nga ne bu ñu demee ni xool ko ñu ne nan ko sànni ji ndax rab ya fa ne jëfandikoo ko dañ koo sànni si woon ñëwuñu woon pour tëj ko fi dañ koo sànni si woon Cheikh Ablaye Dieye moo ma ni sëñ Ablaye yónni na ma dem fekk ña tubaab bi rey en 1890 ba 1900 daw me ñetti góor lañ fi rey fii Yawee ma Yamara ak Dak Silva Félix ak Guide Côte d'Ivoire ñu rey fa juróom-ñaari góor fii lañ leen faat fii rayukaay la woon Dékku Jomati Aladaye Sosu Kodetu Sambi Kilo ak Anteño Samori Touré Njole ak Saranke Cero Mori ak Mori Suma Jabate
ñoxor baay Juuf fii lañ ko faat Mandumbe Mbóoj ca Waalo fii la ko tubaab bi faate ñu doonoon ay bañkat ak Demba Àllarbe waaye nag kenn leen të ki semmal Fuuta gàgganti gànnaar defar ñëpp Mbàkke jërëjëf Mbàkke na danoo bëgg nga ñaan tey sax bul ñaan woowal sëñ Basiiru woo sëñ Muntaxa mi fii sëñ Tuubaa taalibe yi bu kenn manqué ba fii pare nu am addiya wér ndax ñi taalibe yi danoo yéene sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa nag lu ko waay yéene na nga ko xam loo ko yéene dina la dal lu waay yéene Seex Ibra Faal bi mu yéenee sëñ Tuubaa rek xoolal li ko dal nan leen yéene sëriñ bi Mbàkke nu bëgg nga ñaan tey màggal gu neex nu màggal ko ren nga ñaanal it sëriñ Muntaxa mu yàgg fi waaye murid yi wax leen sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lii lépp ci ayam la nee na li ma wax nii nee na sama xel dal ndax lii mbirum sëñ Tuubaa la séq ko kenn kon nee na sunu xel dal alhamdulilah. wajal bi masjidi rahba yàlla nag ma defal jàkka ju yaatoo yaatu. yàlla nag ma defal jàkka ju yaatoo yaatu. waaw loolu nag moom may nañ ko fa Touba ak fa Njaareem. nee na may nañ ko ca Touba ak Njaareem de. ak fa Ndakaaru. ak fa Ndakaaru de. waaye fii nag moo koy ñeenteel bu soobee. waaye nag fii ya koy ñeenteel bu soobee yàlla. sëñ Seexuna nu déglu sëñ Seexuna nu déglu. teewlu leen tuuti. waaw koy sëñ Jaam mën na koo jottali ay kàddoom. asalaamaaleykum. mu defaale ci ay kàddoom moom. waaw dafa am lu ma doon waxtaanee ak sëñ Ahmadou Kero. nee na daa am lu mu waxtaanee ak sëñ Ahmadou Kero. sànq damaa bëggoon a jéggat wax ko sëñ Cheikh Khadim mii. ne daa bëggoon a jéggat wax ko sëñ Cheikh Khadim. waaye gént dong la. waaye gént rek la. waaw mas a gént Cheikh Ibra. ne daa mas a gént Cheikh Ibra moom mi mu ñëwoon muy jëmm ju am personnalité. muy jëmm ju am personnalité. ju am taxawaay. ju am taxawaay. ne ma ku baax kee ma yebal. ne ko ku baax kee ko yebal. la tax mu yebal ko wax na ma ko. ne la tax mu yebal ko wax na ko de. mu ne ma sëñ Tuubaa bu nekkoon jëmm. ne ko bu sëñ Tuubaa nekkoon jëmm. maay tànku ndi joor ba. maay tànku ndi joor bi. la ca des nag. ne la ca des nag. bu ñu wéetee dana la ko wax. bu ñu wéetee ma wax la ko. incha allah incha allah. pour wax la ne sa taxawaay day mel ni mënu fee ñàkk. ne sa taxawaay day mel ni mënu cee ñàkk de. ay tànk bala ngaa mën a dox. ne ay tànk da bala ngaa mën a jox de. faaw ndi joor ba day am. faaw ndi joor ba am. te sëñ Tuubaa bu ñu ko waxee. ne sëñ Tuubaa bu ñu ko waxee nag. moo njaboote lépp. moo njaboote lépp. ki ko fi toogal. ki ko fi toogal. mi ngi fi. mi ngi fi. deretam. ñi ngi fi. soxna jaaraa ngi fi. soxna maam jaaraa ngi fi. sëñ bu soobee ngi fi. sëñ mu soobee ngi fi. borom saam mi mu bokkal lépp a ngi fi. borom saam mi mu bokkal lépp a ngi fi. Cheikh Ibra ngi fi. sëñ bu soobee ngi fi. sëñ mu soobee ngi fi. Cheikh Ibra Faate ngi fi. maam Cerno Birahim Cheikh Ibra Faate ngi fi. ak ñi leen yaakaar ñëpp. damaa bëgg jamono ji buñ ci toogee ñu xam ne ki ñu yaakaar. ne dafa bëgg jamono ji buñ ci tolloo ñu toogee ñu xam ne ki ñu yaakaar. liñ ko yaakaaree lépp da koo am ba am lu mu desal lu kenn xamut lu mu. ne dafa liñ ko yaakaaree lépp da koo am ba am lu mu desal loo xam ne kenn xamut. jamono ju ne damay bëgg man nit ñi. ne jamono ju ne day bëgg nit ñi. sëñ Tuubaa mi ñu am. sëñ Tuubaa mi ñu am. fu ñu dem mën koo layal. fu ñu dem mën koo layal de. ndax fële ca gànnaar. fee ca gànnaar nee na. dafa toog benn bis. daa toog benn bis. ne yéen man mii. ne man mii. fa ma jëm ëllëg. fa ma jëm ëllëg. ak yéen ñi ma topp. ak yéen ñi ma topp. fa ngeen jëm ëllëg. fa ngeen jëm ëllëg. ne sama rëdd baaraam yi ni ma leere la ma leere. ne sama rëdd baaraam yi ni ma leere la leen leere. loolu nag nee na danaa leen ci joxi firnde. ne dinaa leen ci joxi firnde nag. ba ca njëkk mooy feeg déwén. ba ca njëkk mooy feeg déwén. dañuy dem Jolof. dañuy dem Jolof. ñaareel ba feeg déwén. ñaareel ba feeg déwén. kenn du fi faatu. kenn du fi faatu. te jamono ja muy wax loolu. te jamono ja muy wax loolu. am na koo xam ma ngi lappi lappi. am na koo xam ne mi ngi tawat bay lappi lappi. ñu naan nañ gaaw wax ko sëñ bi bu faatoo. ñu naan nañ gaaw wax ko sëñ bi bu faatoo. bañ demee xool ko mel ni mu dara mës koo. ne bañ demee xool ko nag wax joojoo sax ko wéral. ginnaaw loolu nag la woo sëñ Maxtaar Bintaloo. ne ginnaaw loolu la woo sëñ Maxtaar Bintaloo. ne ko Maxtaar demal ma ci fere yi. ne ko Maxtaar demal ma ci fere yi. nee leen nañ sant yàlla. nee leen nañ sant yàlla. mu ñëw mu ne ko ana lu ñu wax. ne mu ñëw ne ko ana lu ñu wax. mu ne ko ñoom de sant nañ. mu ne ko nee na sant nañ de. waaye am na lu ñu wax. waaye am na lu ñu wax. mu ne ko lu ñu wax. nee na ñu ko mu ne ko lu ñu wax. mu ne ko ñoom de bu ñuy sant. mu ne ko bu ñuy sant nee nañ. yow la ñuy sant. yow la ñuy sant de. mu demaat yoonu ñaareel. mu demaat yoonu ñaareel. ñu waxaat ko loolu. ñu waxaat ko loolu. ñetteel bi mu ne leen. ñetteel bi mu ne leen. ku xam yàlla dëgg de. ku xam yàlla dëgg de. dana la wóor ni. dana la wóor ni. sant ma mooy sant yàlla. sant ma mooy sant yàlla. pas-pas boobu buñ ko amee. pas boobu yi buñ ko amee. ñun lu ñu def danañ ko mën a layal. ne lu ñu def rek mën koo layal. liggéey bi nag moom xel da cee njort da cee rafet. ne liggéey bi nag njort rafet na ci de. waaye nag ci lii ngay xamee ne def lu baax. ne ci lii ngay xamee ne def lu baax. yéeneel. yéeneel. te am pas-pas. te am pas-pas. te def rek. te def rek.
sëñ Fallou Bousso bu fi nekkoon. sëñ Fallou Bousso de bu fi newoon. mbég ma de moom. mbég ma de moom. xam naa ne tey jii koy raw. nee na xam na ni tey koy raw Mbacke. ndax. ndax. démb sëñ Seexuna bi mu ànd ak sëñ Kalaam. nee sëñ Seexuna bi mu ànd ak sëñ Kalaam. ak sëñ Jibi. ak sëñ Jibi mi. damaa wàcc. dafa wàcc de. la tax ma wàcc xam ma ko. nee li tax mu wàcc sax xamu ko. gàllankoor rek la woon. nee gàllankoor la woon. waaye bi ma agsee ba toog. nee bi ma agsee ba toog. damaa gis sëñ Fallou. damaa agsi rek tëdd. nee daal agsi rek tëdd. mu teg baraada nekk ci teraanga yu rëy. nee mu teg baraada moom sëñ Fallou Bousso ne ci teraanga yu rëy. seex ñi kenn ku ne ñëw mu leen liggéey bi. nee ñoom seex ñi kenn ku ne ñëw mu ne leen liggéey bi. di leen soññ. mu leen soññ. kon ma xam ne li ngeen di def. kon mu xam ne li ngeen di def. yàlla mën ko koy yëgal. yàlla mën ko koy yëgal de. lam defoon nag moom xam naa jàpputoon ne dana àgg fii. nee lam defoon jàppul woon ne danaa gis fii de. waaye sëñ Tuubaa loo ko defal. waaye sëñ Tuubaa loo ko defal. te muy dëgg. te muy dëgg. dana la fay lu kawe njort. dana la fay lu kawe njort. loolu nag. loolu yi. njabootam ak ñi nga xam ne ñoo am ak moom kóllëre di def liggéey ba agsi fii. njaboot geeg ñi am ak moom kóllëre ba def liggéey ba agsi fii. nee na ñëpp ci pay gi lan. ndax sëñ Tuubaa danaa wax ne. ndax sëñ Tuubaa danaa wax ne. yàlla neex naa liggéeyal. yàlla neex naa liggéeyal. waaye naqari naa liggéeyal. waaye naqari naa liggéeyal. li tax mu naqaree liggéeyal mooy. li tax mu naqaree liggéeyal mooy. booy jëf day mel ni gisu la. booy jëf day mel ni gisu la. waaye bu tàmbalee fay. waaye bu tàmbalee fay. du xool ba xam yaa ngi dund. du xool ba xam yaa ngi dund. wala dundoo. wala dundoo. yaa ngi jëf. yaa ngi jëf. wala jëfoo. wala jëfoo. ana Cheikh Ibra Fall nekk gisatuñ ko suñu. ana Cheikh Ibra Fall gisatuñu kooki bët. barkeem la ñuy dund. waaye ñii ñëpp ci barkeem rek. yàlla day fay rek. yàlla day fay rek. sëñ Tuubaa mi njaboote lépp tamit. sëriñ bi njaboote lépp it. ñun ñii kenn ku ne di ñu teral di ñu defal lu ne. ñun ñii kenn ku ne dina teral dina def lu ne sëñ Tuubaa tax. barke boobu nag ñi ngi ñaan suñu borom defal ko ko. barke boobu ñi ngi naan suñu borom defal ko ko. wàcce ko ci njabootam. wàcce ko ci njabootam. wàcce ko ci kóllëreem yi mu nekkaloon liggéey bi. wàcce ko ci kóllëreem yi ñu bokkaloon liggéey bi. ñoom nag ñu mat a sant lañ ndax ñoo ko taaw ba mu agsi fii. nee na ñoom Cheikh Mbengue ñii Baye Fallou maam Yomba ak ñi mu àndal ñu neex a sant lañ war a jar a sant. ndax yonent bi day wax ne. ndax yonent bi dafa wax ne. bépp jëf boo xam jëf nga ko. bépp jëf bu jaam jëf. nga bàyyi ko fi ñu koy continuer. nga bàyyi ko fi ñu koy continuer. lépp luñ ca def tiyaaba dana la fekk foofu te du wàññi ci ña koy def. loo ci def rek tiyaaba ba dana la fa fekk te du wàññi ci ñi koy def. bu ñu amoon bëti xol. bu ñu amoon bëti xol. danañ am yàqin ne sëñ Fallou ma nga ca teraanga yu rëy. dinañ xam ne nag sëñ Fallou nga ca teraanga yi gën a. yàlla na agsi ci ñun ñëpp. yàlla na agsi ci ñun ñëpp. ci barke Sëriñ Tuubaa. ci barke Sëñ Tuubaa. jërëjëf. ah sëñ bi nee na li mu wax nii. du gént de. ndax 2016. bi mu fi mujjee moom. sëñ Fallou. waa daayiraam bi. Sëriñ Fallou Bousso. waa daayiraam bi. bisub dimanche. mu ñuy daayira. nee na keroog soññ la leen doon def. dem ba ci biir. mu ne xam naa ne. du ma ko fekke waaye na ngeen ci taxaw. kon li nga wax ni du gént. loo gis la waaw. nee na Sëriñ Xalil mu baax ma moom sëñ Fallou moo ko ne. ma ngi ca àjjana. sang su baax si teew. nanu xam ne fii nu teew. sëñ Touba faj na seen aajo. nee na sëñ Xalil moo ne ko alaaji. mu ne ko sëriñ Soy boo ko ni. ne ba mu ko nuyoo jóge Gabon. mu ne ko Xalil kañ nga ñëw. mu ne ko bërki démb laa ñëw. mu ne ko dem nga Gabon. dem nga Mayomba. mu ne ko déedéet. mu ne ko Xalil ku dem Gabon nag demal Mayomba. ne sëñ Xalil ne ba mu ñibbisee la jàpp yoonu Mayomba. ne sëñ Xalil la ko wax yow la wax dëgg la. bu sëtu sëñ Tuubaa teewee maam Cerno sëriñ mu soobe teew fi Cheikh Ibrahima Fall mi dajale lépp ngànj yi ba ñu mën a jariñu amiin barke sëñ Tuubaa sëñ Baye Daam mi da ne ma woon dama amoon yéene yi tey bisub tey ma joxeel Mame Mor Diarra borom saam 10 000. nee na dafa amoon yéene joxeel borom saam Mame Mor Diarra 10 000 tey. waaye tamit ma joxewaat benn tonne boo xam dama ko jox sëñ Cheikhouna joxeel ko Mame Mor Diarra. nee mu jox beneen tonne Serigne Cheikhouna joxeel ko Mame Mor Diarra. waaye dama ne du dagg. nee na muy àgg danaa joxe. mu ne fii ak muy àgg day joxe. 10 000 boobu ma nga ma bàyyi kër ga xamul nu ma koy joxee. nee na 10 000 ba ne kër ga jaaxal ko xamul nu mu koy joxe. nee sëñ bi jox ko addiya 10 000. defaat na ko ci sëñ Cheikh bisimilah. amiin waaw sëñ Cheikh ah wuy ma tey nga bari 10 000 jox leen ko waaye ku ko jox xam barke sëñ bi waa am sëñ Cheikhouna mi nee na ñaari minute ñu jox ki fi nekkal nguur gi teewal ambassadeur mu wax imaamu Mayomba wax kenn ku nekk ñaari minute muy 6 minutes mayaat leen ma benn minute 6 minutes ñu jox sëñ Cheikh Mbengue mu dóor ay seconde bañ dem fële lu mu fa bëgg a wax dana ko wax bisimilah sëñ Cheikh.
sëñ Cheikhouna moom daanaka kàddoom nee na dana ko àggale. sëñ Cheikhouna nee na kàddoom dana ko àggale. li mu doon wax rek mooy sëti sëñ Touba yëpp. nee na sëti sëñ Touba yëpp. liñ joxe ci bis bi. dana ko àggale leeral ko ñëpp bañ jot ci. ndax waxtu wee jot xat nag. jërëjëf kon moom dana wax fële bismillah musil ambas. waaw ñu ngi ziar ñëpp kàddu yi moom lu gàtt lay nekk ndax li waral lii jëmm ji nga xam ne moo ko waral. nee na li waral lii jëmm ji ko waral. ay sëtam ñu ngi fi. ay sëtam a ngi fi de. ñooñu ñoo gën a yellu ci kàddu. nee ñoo gën a yellu ci kàddu gi. ndax liggéey bi yëpp. seen maam la de. ba ñun ñu mën cee jëriñ. kon ñoom bu ñu waxee rek. lépp tënku. li ma ciy dolli rek mooy. nee li mu ciy dolli mooy. kilifa yi nga xam ne ñoo ma fi yebal. kilifa yi ko fi yebal. dina leen yeggee lii de. te lépp loo xam ni. ambassade war na ko cee taxawee. ab ambassade war na ko cee taxawee. incha allah dinañ ci taxawee. nee na dinañ ci taxawee noonu. ñu ngi ziar ñëpp. jërëjëf. beaucoup de français c'est débrouillé seulement. nee na da koy tënk ci français rek. oui on vous salue tous. nee na mi ngi nuyu ñëpp. on a content pour vous revenir ici. nee na bëgg na ci ñëw gi fii. après ça le Cheikh Nas pour nous tous. nee na sëñ Touba pour ñëpp la. inna waliya allahu la nazzal ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yahzanun. waliyu Allah. nee na waliyu yàlla. comme Serigne Touba. comme Serigne ku mel ni Serigne bi. et là maintenant c'est envoyé de Dieu avec tous les religieux des musulmans. nee na yàlla dafa yebal sëñ Touba pour ñëpp. ça y a pas pour keneen ou keneen c'est pour tout. nee na du murid yi rek ñun ñëpp a bokk sëñ Touba. non donc on vous dit on est content. nee na tey bég na. asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. sëñ Cheikh Mbeng maanaam. soññ ci ñu bari sëñ Abibou. asalaamaaleykum ñi ngi am mbégte boo xam ne am na tàmbali waaye am fu mu yem. sëñ Touba nag weesu na lii fépp fu mu jaar rek day barkeel. ka nga xam ne moom moo ànd ak moom te wañ ñu yoon bi muy maam Cheikh Ibra Fall njabootam ngi nii waa ko sëñ Touba ngi fi jëwriñ yaa ngi fi fii la daan wàccee fii la aw fii lay jaar fii lay jàppee kër sëñ Touba fii la lim neen ci lu baax léegi nag soññi sunu mbokk yi nga xam ne am neen moyen ñi génn ko ñu jëm 1 milliard pour mën ci joxe ñu ngi woo ñoom Madické ñoom Pape Diop sunu mbokk ministre ak député milliardaire ñëpp ne ñëw joxe ci lu am solo ci nu mu gën a gaawee ngir liggéey mën a sotti jërëjëf. maanaam ñaari baat rek laay wax mbokk taalibe yi ñu ngi leen di jégalu ñaari baat rek lañ bëgg a wax kenn ku ne xam na ni ñaari doom rek ñoo am ci lu sax muy wala du xal bi ak wala du gis bi sëñ Fallou Bousso mi ñu nekkaloon ci Gabon dund ak moom ci lu mat fanweeri at njabootam gi ñëw teew fii tey dañ doon dund ak moom mu taamu pas-pas ni damay woo ay borom pas-pas ñu ànd liggéey sëñ Touba bi ñu dajee moom mu wax ni nañ fi sosal sëñ Touba loo xam ne lu nit andee ti teg ko ci kaw mu attan ko te xam ni fanu doomu aadama mbirum sëñ Touba ko su gën a sori lu mu yàgg-yàgg ñun ñii ñëpp dañuy dem waaye bu ñuy dem nañ fi ba dara moom sëñ Fallou Bousso ci ak mujjam bi muy tàggoog ñun def ni li ngeen doon liggéey di ko defal sëñ Touba nangu na ko te xam naa ci lu ma leer bu ma demee ci kanam sëñ Touba dinaa ko seere loolu rek laa bëggoon a wax ñu xam ni képp ku ci jëf ci sori ak jige wallahi azim ñun ñëpp dañ ci teg suñ bët ci ay njëriñ ñu ngi jégalu bu baax. sëñ Cheikh Khadim ñaan. waj'al ahaba maskani dina laka walil maisani wal ya rab وسالكنا للخل لي بر ما ينبغي